Assalamualaikum mbokk internet yu Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat. Comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex. Aada Korea ñi gën ko xam si aada Fass doomu Médina boobule mbëru Médina bi nga xam ne waa Médina ñu bëri si amoon si moom yaakaar. Gannaaw bu mu amee ay jafe-jafe fële si Mbuur ñu ko doon jiiñ affaire de sàcc ay machine ordinateur ak ay portable si xale bii di Njaga Ndiir Ndooy. Gannaaw ga aada Fass ñu doon wax bàyyi nañ ko wala fu mu toll ñoo koy jugé fu mu toll nag lépp leer na aada Fass daan nañ koy daan 2 atum kaso bi nga xam ne benn at bi rek lay tëdd. waaye di moom kese ak xaritam bii di Aada Njaay ñu gën ko xam si El Hadj Aada Njaay waaye yem si loolu kese Aada Fass ak xaritam bii ñoom ñaar dañ fay 1,5 million de francs CFA maanaam xaalis boobule amende la bi nga xam ne dañ ko jox kii di Njaga Ndiir Ndooy. si ginnaaw gënaat fu mu toll nii coow Aada Fass commencé waat na ñu bëri naan est-ce que problème bi yëpp du ñaare bi ko teg ñii naan problème bi peut-être ñaare bi ko jugul ak lu nekk ak nekk waaye dañuy fàttali ne lii lépp ndogal yàlla la waaye buñ sukkandikoo ci ñii di waa Seneweb ñu jox information bi lee Aada Fass tëj nañ ko 2 atum kaso mun na tëdd benn at rek. ñu koy ñaanal yàlla torof yi yëpp daal di jóge si moom bu mën a delluwaat si métier bi nga xam ne ñëpp moom lañ ko xamee woon mooy lii di làmb ba ñu bëri amoon si moom yaakaar jàpp ne Médina moo ngi doog a am mbër mu mel ni Aada Fass yàlla baax na ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal mu daal di muñ ak képp nga xam ne rek moo ngi fa. mbokk internet yu Wassare célébrité lii la doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Momo. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrité. Ciao.